j'aimerais bien que ñu xamante. waaw mais loolu dëgg la mais ni nga koy waxee nii naan da ngaa dabaraake te ma woo la pour waxtaan ak yow. mais bul jëlee bul dugg ci dama lay ñaan bul dugg ci man maa lay ñaan parce que you don't know what's going on barke yaa rasulullah yàlla bu ma gisanteeg yonent bi you don't know what's going on. loolu moom dégguma ko nag ba dégguma anglais. mani xamuloo yow li xew. comme xamoo li xew ma lay ñaan mandul yàlla moo la ko sant. bul dugg mukk ci gaare. non man de damaa bëgg rek mu rafet ndax dama ne ko binus maanaam loo wax Zeyna yow sa bopp nga ko wax wala loo wax Viviane ndax yéen a bokk loolu laa ko doon wax di ko wax di ko conseil maanaam wax ji dama ko liir mu ñaaw torop ma daan ne xaaral ma lijjanti lii ndax wax lu koy fayee gën lu koy taal kat moo tax ma woola mais du ay débarakaat yooyu li nga wax lii waaw li nga wax nii yal na la ci sunu borom fay yiw parce que da ngay wax lu ak waaw kay loolu de ma waaw loolu de tax ma woola non comprendre naa la mais boo ne ma da ngaa débarraqué duñ mën a wax mel ne damaa ñëw pour wax leneen. xam nga li tax dama ne la man français la lakk dama ne la y a jamais fumé sans feu lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole déggoo olof de defe naa déggoo ma de bu ngeen gisatee mbir am jël leen tuuti recul même bu dee 2 secondes ngeen ne lu waral lii parce que loo gis am na lu ko waral. non mais man damaa mus a gis maanaam bu Viviane bindee wala mu wax dara wala mu kii loolu mooy sama problème. waaw xam nga tey jii dama ne la léegi nii man kay li ma la wax tontu naa la ci lépp nag loo dégg dama ne la. tey jii ñun ba 4 heures du matin on nous envoie des messages ba yow bi ci mujj sa tur lañ ci tudd xam nga man waaye diwuma